Assalamualaikum sama mbok yi man ko libéré fi ci Founduna sama ben client mu tuddu Marie Hélène mo ko défaral ben frère cadeau de mariage ya na rapport jam ci barke Seyd am xam grand na ko Founduna fi neex na Founduna ah tout direct ah Founduna neex hein Dakar, Dakar fitna la, Dakar fitna dakhul fen